dañuy wax ne liggéey baa ngi noonu waaw ñoom nag comme niñ ko daan waxee rek ak lañ daan sàkku bu ñu sañoon dañuy wax ne sëriñ bi jërul muy taal fii ñoom ñooy taal lépp def la na ko sëriñ bi bëgg def nañ ko de alhamdulilahi rabbil alamin na nga leen dimbale nag am na alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin loolu dong la ñuy sàkku de an alhamdulilahi rabbil alamin xam nañ ne daal li fi yow yéene nga ñu ko kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoom daal Fall xam nañ ne sa loxo musul jóg ci ñoom waaye dañuy gën a dolleeti nga ñaanal leen ba seen sa loxo gën cee gën a sax faw rek faw waaw na loxo na sa loxo tegal ma leen loxo te bu leen wàccati benn yoon dimbale leen ma leen bu baax a baax ñoom daal Fall nañ man loo xam ne jamono june lu ñu yéene ak lu ñu bëgg rek ñu man ko defal nga leen ko kon alhamdulilahi rabbil alamin demuñu nag dañoo ñëw di la indi liggéey bi rek ndax xam nañ ne añub tey bi ñoom ñi ñoo ko war a def te def nañ ko liñ ko waxee